dal leen ak jàmm li ci gën a fës ci xibaaru bés bi dañ koy doore ci diwaanu Kaffrine foofu benn waay bu am problème mu xel démb ci dimanche ji ba 7h du matin jotee moom lañ fekk ci ab teen mu daal di fay tàbbi dëkk ba mu tàbbi ca teen ba nag mu ngay wuyoo ci turu Sanc Mabo nekk ci département Birkilane bi la découverte nag ndijaayam moo ko daal di xam ndax ginnaaw ba mu xëyee ca kër ga wut si ci tool bi nga xam ni def na ko lu toll ci juróomi téeméeri mètre ak digganteem ak dëkk ba bi mu ñëwee daal ay yooxoom la dégg ci biir teen bi pind ba toll ci 20 mètre ak benn bile teen nag bu yàggul leen ko gas mu cay roose la nga xam ni moom lay bay ci lu ñuy jëfandikoo jëm ci bile diwaan bi mu déggee yooxo yi daal dafa rapproché wu teen bi yéer gis ko ca pind ba mu laaj ko lan moo la fi indi mu ni ko suñu borom moo mu fi indi ca la nag ndijaay ji génn tool bi woo sous-préfet bi sous-préfet daal di koy yëgal gendarmerie ak sapeur pompier ñu daal di ñëw ci bile barab bi nga xamee ni nag commandant ba ñëw na nekk njiital bile brigade ba mu ñëwee ca fa nga xam ni fa la jëye ji amee mook waa sapeur pompier dañoo daal di def seen liggéey ba génne ko ba ñu ko génne itam gis nañ ni daal amul benn gaañu-gaañu bu garaaw lu dul nag ay xoosu-xoos ca yaram wa ca la nu ko daal di jël évacuer ko ca l'hôpital régional ba ne ca diwaanu Kaffrine ngir nag mu faju yooyu gaañu-gaañu nga xam ni am na ko ginnaaw nag loolu enquêteurs yi daal di nañ koy ànd ak moom ca barabu fajukaay ba donte nag xelam neexul neex goo xam ni dina war a mën a tontu yenn laaj yi bu nu jugee Kaffrine dañuy dem ca diwaanu Touba Mbacké foofu day drame bu doy waar moo fa am benn doomu Gambi nekk ca diwaan ba mu ngi wuyoo ci turu Ka Cissé toll ci 20 fukki at ak ñett moom nag moom dafa am feebaru xel ñëwoon ci dëkk bu sell boobu doon faju ngir nag jàngoro ji nga xam ne dal na ko muy feebarum xel mu mën a daal di tàggoo ak moom bu nu sukkandikoo ci témoins yi nga xam ni kër yéenekaay gi di Seneweb daal di nañ koy jël ci ay jegeñaaleem ajjuma ji ñu génn brigade de proximité bu Touba Belel ñoom ginnaaw bi ñu jotee xibaar bile ñu xamal leen ni leen am na ku faatu ci benn barab mi ngi wuyoo ci turu Ka Cissé gendarme bi nga xam ni moo jiite bile brigade daal di nay nag informé ay lëkkaloom ñu daal di cay ubbi ab l'enquête ci lañu nag fekk ki nga xam ni moo di Ka Cissé mu daal di pendre boppam ci benn kër goo xam ni dañ koy tabax kër googu nag fa la ñàkk bakkanam ba ab néewam sax jot naa yàqu ba la fa des daal di nañ koy jël yóbbu ca morgue l'hôpital Cheikhul Khadim ba nekk ca diwaanu Touba Mbacké ngir ñu def li nga xam ni moo di ay autopsie constat bi nga xam ne nag gendarmerie def na ko mooy anam wi nu fekke waa ji fekk nañ ko ci anam mu faatu woo xam ni doy na waar démb ci dimanche ji fanweeri fan ak benn ci weeru mars atum 2024 opération bu mag brigade mobile douane ba ne ca Koumpentoum amal na ko ginnaaw nag bi nu tënkoo ci subdivision bu Tambacounda ñoom ñooñu daal di fare ci région douanière bi nekk ci sud-est guddik samedi jàpp dimanche ci nga xam ni ba 1h du matin jotee yile agent daal di nañuy interpellé ñaari woto yu yeboon drogue ba fees dell lu toll ci juróom-ñeent fukk ak benn yu toftal juróom-ñett fukk ak ñeent 91,84 kilogrammes de cocaïne moom la ñu daal di fekk ci woto yooyu ñu daal di koy tas ci lu toll ci juróom-ñett fukk ak ñaar ci ay paquet bile opération de saisie nag biñ ko amalee ñi ngi ko amal ci diggante yoon wi dox Tambacounda jëm Koumpentoum yile douanier nag ba ñu taxawalee oto bi njëkk ab Mercedes élégance la ñu gis ni plaque yi d'immatriculation yi bitim réew la daal di fare waaye nag bi ñu jeexee oto bi fekk nañ ci 4 fukk ak ñaar ci ay plaquettes cocaïne yoo xam ni dañoo defar benn cassette dugal ko ci coffre-fort bi maanaam maalub ginnaaw bi daal di cay def li nga xam ni moo di bile drogue ñuy wéy ba tey di def seeni intervention ci xàll woowu ci lañu yemaat ci beneen woto boo xam ni diggante bi ñu jàppee première oto bi ak ñaareel bi toll na ci 100 kilomètres muy même marque oto Mercedes élégance
bi nu ko gëstoo moom itam fekk nañ ci ñeent fukki plaquettes yoo xam ni dafa duy cocaïne ba fees dell waaye muy ab coffre-fort boo xam ni ñoom ñiy def trafic de drogue defar nañu ko daal di cay dugal bile xeetu produit yi bile xeetu sinébar nga xam ni dañu koy bañ ci mim réew bi nu xaymaa loole nag toll na ci 82 plaquettes yoo xam ni fekk nañ ko ci ñaari woto yoo xam ni ci diirub fanweeri kilomètre diggante Tambacounda ak Koumpentoum bi nu xaymaa koppar yi toll na ci 7 milliards 347 millions 200 mille francs CFA ñaar ñi nga xam ni ñoo doon dawal oto bi ay nationalité étrangère lañu daal di leen di teg loxo ba daal di leen di jébbal yoon. ñu wax lu sox mbaalum politique xam ngeen ni nag njiitu réew lu yees li nga xam ni fal nañ ko ci téeméer boo jël juróom fukk ya ak ñeent yu tottal ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay lim yoo xam ni am na ko ci gannaaw ba mu jëlee raw gàddu ga ci digganteem ak candidat Benno Bokk Yaakaar bi woon di Amadou Ba moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene naa waat ëllëg ca centre international Abdou Diouf ba ne ca Diamniadio bu fukki waxtu ak benn jotee ci suba bu waatee itam ba pare ci li nga xam ne moo di serment bi tax nga mën a ne président de la république dina fa bàyyi ko daal di dem ca ngoon ga palais de la république ngir nag weccoo ak président de la république bi woon di son excellence président Macky Sall li nga xam ne moo di raayooy réew mi ak nan la fas yéene doxale ci réew sunu gaal la koy ëmb ci ay dossier ak yeneen yu ni mel dees na ko weccu ëllëg ca ngoon ca palais de la république moom Bassirou Diomaye Faye moomule ñu xaar nag mu yeesal gouvernement bu bees kan lay tabbu premier ministre ak wan waxtu la koy defee vice président bi di nekk ci parti Pastef di honorable député maire bu Thiès Nord Birame Souleye Diop ñëw na daal xam le ni mbir moomu moom yàggatul dara ndax nee na bu soree ba sori àllarba lay doon ca la président de la république bile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene tabbu elimaanu jëwriñ ji koy ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni lu toll ci juróomi at fas yéene na ko liggéeyal Sénégal tàmbale ko ci 2024 jëm ci atum 2029 nee na nag bu defee passation de service boobu ca talaata ja ca ngoon dees na amal li nga xam ni moo di tabbu njiitu jëwriñu ilimaan ju yees kooku itam daal di xool gouvernement boo xam ni du nekk gouvernement bu gudd waaye bu gàtt boo xam ni li nga xam ni moom la sénégalais yi di xaar di ay préoccupation ak urgence ñu mën ko daal di indi ay saafara ki xamle xibaar bu ni mel nag di Birame Souleye Diop ginnaaw bi ñu koy dalal ci point de vue di émission bu Oumar Gningue doon amal ci RTS ni ki démb ci dimanche ci ñu jeexale ak président de la république Macky Sall laata nag muy joxe bopp réew mi am na ay raayo yu bari yu mu jagleel ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum cosaan ak aada yile distinction nag ginnaaw Kumba Gawlo Seck Kiné Lam Oumar Pène joxe na yeneen distinction jëm ci Youssou Ndour Viviane Chidid Ndour ak Mbaye Dièye Faye jox leen nag li nga xam ni moo di grade élevé bi nga xam ni moom la ñu duppee rang de grand chevalier de l'ordre national du Lion lu ni mel nag samedi la ko doon def ca palais de la république mbokk yi li moo gënoon a fës ci xabaaru bés bi ñu amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel di leen wax li ci wa jeexu jugu fa dañ leen di jox rendez-vous ëllëg ak beneen géewu xibaaru bés bi ci suñuy plateforme ñu yendoog jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëf